asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi déglul ma nettali la benn waxtaan boo xam ni daa doxoon ci diggante Ibrahim ibnul Adham ak benn waa ji laaj ko laaj boo xam ni kenn ku nekk ci ñun yaakaar naa ni wala ñi ëpp ci ñun bëgg nañoo laaj bu mel noonu. waa ji daa ñëw ci Ibrahim ibnul Adham yàlla na ko yàlla yërëm ni ko man day dama seetlu ci sama bopp ni qiyaamul layli daf maa jafe lool, maanaam julli guddi daal lu ma jafe la lool te bëgg naa ko nag. ma ñëwoon ci yow nag bëggoon nga utal ma lu koy saafara, maanaam wutal ma solution nu may def, ndax bëgg naa nag di julli guddi lool te mënuma ko, nu may def. laaj bii nag mbokki jullit yi ñu bare ci ñun xam naa bëgg nañ koo laaj, ndax qiyaamul layli jafe na leen. Ibrahima ibnul Adham yàlla na ko yàlla yërëm ni ko dangay fexe ba bàyyi mooy yàlla bëccëg yi, maanaam gannaaw waaj nga pour taxaw guddi janoog sa borom, kon am nga audience ak yàlla. gannaaw am nga audience ak yàlla ci guddi gi nag fexeel ba bëccëg bi bul ko ci tooñ. allahu akbar. mu ne ko gannaaw nar ngaa dajeeg moom ci guddi gi, kon ci bëccëg gi fexeel ba bu ko tooñ, ndax boo ko tooñee ci bëccëg gi doo mën a dajeeg moom ci guddi gi. tontu bu kéemtaane la mbokkum jullit. mu tegal ko ca ni ko taxaw guddi di janoog yàlla sa borom dafa bokk ci teraanga yi gën a rëy yi yàlla di may ab jaamam, lenn ci ay jaamam. maanaam taxaw di guddi di janoog yàlla bokk na ci teraanga yi gën a rëy yi yàlla di jagleel lenn ci ay jaamam. mu ni ko nag teraanga yooyu mooy katu yàlla bi attanu ko, moo tax kii mooy yàlla bëccëg yi su guddee du am teraangay taxaw ak sunu borom tabaraka wa taala di wax ak moom. loolu la ko tontu. waaye nag tontu bi lu mat a càmbar la mbokk jullit, ndax ñu bari ñu mel ne que moom daa am lu mu ci wax, yàlla am lu mu ci wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. am na ku baax ku ñu wax Xasanul Basri yàlla na ko yàlla yërëm moom it, dafa mas a wax benn kàddu mu ni inna rajula la yudnibu damba fa yuxramu bihi qiyaamul layli. nee na benn waaye ngi ni dana def bàkkaar booba tax yàlla suñu borom xañ ko julli guddi. maanaam bàkkaar nit mën na koo def loolu xañ ko mu janook yàlla bu guddee. saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm, ay àndandoom dañ koo mas a laaj ni ko maa nastatiu qiyaamal layl, ñu ni ko ñun dey taxaw guddi di julli jaamu suñu borom lu ñu jafe la, mënuñu ko daal. Abdullah ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm ni leen aq'adtakum dunubakum, ni leen seeni bàkkaar moo leen tëral ba mu leen jóg. maanaam kon moom confirmé na que bàkkaar yu bari mën na laa tëral guddi ba doo mën a jóg janoog sa borom tabaraka wa taala. moo ko jullit. ana lan la yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm, Tirmizi, Nasaa'i, Ibnu Hibbaan solo hadis bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni jullit bi day su fekkee dafa def bàkkaar, innal mu'mina ida adnaba, bu fekkee jullit bi daa def bàkkaar, nee na suñ borom day jël benn tomb bu ñuul tomb ko ci xol bi. nukkita fi qalbihi nuktatan sawdaa, dañuy tomb ci xol bi benn tomb bu ñuul. waaye nag su fekkee dafa tuub dañ ci bàkkaar ba jéggalu suñ borom, nee na yàlla fompalaat ko ñuul ba xol ba mel na melaatoon. waaye su continuer di def bàkkaar ya, yonent bay wax de mu ni su continuer di def bàkkaar ya dañuy continuer di tomb ci xol ba ay tomb yu ñuul. saa bu defee bàkkaar ñu tomb, mu defaat bàkkaar ñu tomb, ñu defaat bàkkaar ñu tomb, mu defaat bàkkaar ñu tomb. yonent bi nee na dañuy tomb ba xol ba day dem ba ñuul kukk. su boobaa nag yonent bi nee na mooy la yàlla doon wax démb naan
kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun nee na doomu aadama ji su àggee foofu xol ba léppay ñuul mooy li yàlla di wax ci alquran naan ñoom day seen xol daa ñuul kukk daa am ak fegg gu ñu ko fegg maanaam dafa am lu ñu ko tëjee ba lu baax mënatu caa dugg duñu ko mën a dégg duñ ko mën a wax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mbokki jullit yi kon bàkkaar ndekete mën naa dem ba tënk doomu aadama ji dootul sax defati lu baax faf kon mbokk yi sunu jàngatoog tey mooy lan mooy ndeke bàkkaar ci boppam mën naa tere nit ki mu def lu baax kay ndax nit ki jóg di def lu baax du ak njàmbarteem moo ko may waaye lan mbëggeelu yàlla la ci moom maanaam yàlla moo ko bëggal boppam yombalal ko def lu baax ndax fu nit defee lu baax nit ma nga fa man ko te defu ko kon def lu baax xéewalu suñu borom la bu muy xéewale ay jaamam waaye nag bàkkaar yu bari mën naa tax suñu borom jéppi la ba xañ la lu baax loolee mu la yombala lool jàngat boobu lañ ci am tey ak ban jàngat beneen jàngat bi mooy nekk bàkkaar nit su koy def day dem ba xolam ñuul kukk su boobaa nag day doon ku bon xol ku tàng xol day doon ku soxor ku iñaan loo wax mu mer te dootul xamati lu baax dootu ko bëggati soo koy wax sax day daw du bëgg moo tax aaya bii bi ko yàlla di wax daf ni wa ida tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin nee na suñu leen jàngale alquran dañuy wax ne lii ay léeb la ca léebuy njëkk ya maanaam weddi nañ waaye yàlla mu ni kallaa du léeb de barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun nee na du liñ wax du lool de waaye seen xol moo tëju ba lu baax mënatu ca dugg du alquran du waxu yenent bi du jëf ju baax du dara yàlla muy loolu rekk leen dal moo tax ñu weddi alquran kon ndeke bàkkaar yu bari mën na tëj sa xol ba dootoo déggati lu baax ba dootu ko bëggati yàlla nu ci yàlla musal mbokki jullit yi kon lii mooy sunu jàngatug tey yàlla nu yàlla musal ci bàkkaar waaye beneen jàngat bi mooy kon ndeke bàkkaar nit ki su ko defee ak lu mu bari su jéggaloo tuub den ci bàkkaar bi sunu borom fompalaat ko bàkkaar ba mu jig xol ba day demaat ba tooyaat xépp ca sunu borom tabaaraka wa taala kon lii mooy ñetti jàngat yi nu am yàlla nu yàlla musal ci bàkkaar yu bari ak di ko def waaye yàlla nu yàlla dimbale ba buñ defee bàkkaar ñu mën a tuub jéggalu suñu borom dañ ca bàkkaar ba kon mbokki jullit yi bu leen di fàtte ci ñaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu